moi je donne une bonne note aux gens du pouvoir parce que ñëpp ñu ngi naan complot ak yooyu mais au moins xaw ma consigne la xaw ma du consigne mais au moins participer nañu au moins participer wuñu ci pollution débat bi ñaar laa dégg ñu wax. mais il y a des silences assourdissants. waaw xaaral ma ñëw ñaar laa dégg ñu wax si El Hadj Diouf ak kii Latif Coulibaly waaye ce qui est clair et net mooy wax naa ko mu clair et net mooy Macky Sall ak ñi mu àndal mais occasion bii leen Sonko mais duñ ko raté c'est clair et net dafa am wax ak yàlla di et le non di nañ ma ñëwaat ci xale yi parce que xale yi dafa ma importé xam nga lu tax moom lu tax xale yi ñor ma mooy ñoom bataay bi ñu leen dugal dañ leen. non kenn dugalu leen ci ñoom seen choix la. ñoo bëgg non ci programme bi lañ adhéré en fait. nee choix nañu bi Fatick choix bi moom man ci loolu laay interrogé wu. xam nga choix bi lan la. mooy parce que y a un homme bu ñëw jaay Sénégalais yëpp ñi adhéré ñëpp que ni moom nuróowul ak ñi fi nekk mooy homme politiciens yi nga xam ni presque ils sont à la retraite. Sénégalais yi gëmuñu leen ñu bëri moom mu ñëw quelque part réconcilier Sénégalais yi ak la politique ci façon bi mu leen jaay léegi nag lii nii xew nii am man d'accorduma ci Sonko ak ñi mu àndal ñu jël xale yi bëgg leen def bouclier humain contre ñoom def leen chair à canon foofu laay waxee parce que problème bi lan la affaire Adji Sarr Sonko bi lan la affaire Adji Sarr Sonko bi c'est quelque chose boo xam ne qui doit être clair ñu leeral ñu Sonko mi moo def wala deful mu leer ba ca des mooy waruñu jël xale yi dafa ne ñuy défendre une cause noble te fekk défendre ñu une cause noble ils défendent un homme aux abois qui est un justiciable comme tout le monde. waaw mais Aïssa la ngay lancer message xale yi direct parce que xale yi ñoom lu ci ëpp ci ñoom c'est spontané. ñoom ñoo génnal seen bopp. dañuy défendre ñoom à chaque. mais problème avant seen. mbiri non mais accusation bi mu amee avant même waa ji di def conférence de presse am bi dañ ko rejeté carrément. Sur les réseaux sociaux partout. parce que ñoom ñoo njëkk a wax ni. avant seen leader di ko wax. mais dama ne dafa rëy goo xamante ni wax dëgg yàlla man mii sama bopp gëmuma ko woon kenn gëmu ko à la décharge de ces gosses là kenn moo mënoon gëm ci àddina ñu ne mën a nekk. mais kenn mënu ko gëm. ay surtout bu weesoo loolu aussi opinion bi quand même ñoom la ñu mettre devant le fait accompli te li ñu gis te ñëpp ñaawlu ko mooy kaddu yi nga xam ne moom lañu gis sur la place publique ñu ngi ko doon wax ak suñu invité dañoo am tëggee société bi noo xam ne yenn kaddu yi sax dañ ko daan wormaal mais débat bi quand même comme ni ñu koy waxee ça vole un peu bas parce que gis nañu ay baat yu ñagas yoo xam ne quand même mënoon nañ ko waxtaanee ci suñu biir ba mu gën a rafet. Fatou gis nga li nga wax noonu ñun fii yàgg nañ ko fi dénoncé fii. te loolu c'est quelque chose boo xam ne qu'il faut imputer à Sonko et à son ami virtuel moi je suis pas surprise actuellement bu amee ñoo xam ne ñu leen topp ci xam nga ko cyber lan ci criminalité parce que ñun Sénégal dafa am loo xam ne moom la ñu xam moom la ñu tàmm mooy li ma wax sànq ba may commencer xeex d'accord mais xeex ak arme conventionnelle il faut ñu nangu ne ñii dañuy gouverner ñii di opposé wu ñii am benn avis contraire ak avis X lépp mu nekk ci fair play mais par contre Sonko moo fi indi loo xam ne kenn xamu ko fi woon moo tax ñu bëri ragal na wax sax ci Sonko mooy ñi muy àndal ku wax ñu saaga la xàmmewuñu kii kilifa laak du kilifa lii laak lële ku wax loo xamante ne ni jàpp nañ ne c'est contre Sonko ñu attaqué la yàq lu mel ne ke demee loolu la c'est ça qui existe te loolu nag Sonko si boppam il n'a pas intérêt di bàyyi loolu mu continuer. mais gis nañ Sonko même màggal Touba bi parce que je pense que moom il a dit que képp kuy saaga boo ko est-ce que yombul aussi ci fi ñu toll nii nit ñi laqatu ci ay profil. ñoom sax nee nañ am na si ñoo xam ne peut-être surtout ci contexte bi voilà pour di saaga. xam nga man ba ma déggee wax naa ko sax fii ba ma déggee Sonko li ma wax noonu ci Touba man dama ci rafetlu kontaan. ma ni enfin def na ko mais bien que c'était trop tard parce que il en a longuement profité moom tamit ci saaga yi armée bi de saaga actuellement nii est-ce que da nga kaa dégg mu woote au calme te léegi la war a gën a woote au calme. nañ ko bàyyi résistance la woote non mais moom laa la résistance. dafa jàpp ni dañ ko bëgg a sànq kay. non dafa jàpp nañ ko war a sànq mu woote résistance waaye moo njëkk a sànq boppam lam fay def.
lan la fa def yow doo dem def moom phrase bi ñu koy répété ni moo dem def tooxi doona ba pare pourquoi léegi sama doom sa doomu Fatick ñoo war a dem xeexal Sonko ci tooxi dooni wax defar boppam massage moom moo war a woote au calme moo war a téye armée moo war a téye armée moo war a je veux dire faju du tooxi doona lam fa def est-ce que du justice moo ko war a leeral Sonko dafa war a bàyyi di sacrifier ay doomu jàmbur ci xeex boo xam ne ci n'est pas là l'heure bii c'est une affaire de mœurs affaire privée la moo taal otom camouflé wu dem dugg fa dem fa demati mais Aïssatou nee na dafa demoon di maasewu di faju dafa dem di maasewu di faju xale 20 ans kan lay fa waaw mais dañ ko formé mu mën a maase dama ne Sweet Beauté boobu Sweet Beauté bee wax dëgg fa yàlla Fatick la fa xew ñëpp a mi ngi ci internet bi foofu wax ma fa lan ma fay thérapie lan ma fay garab ay filles de belles filles de charmantes filles qui vous accompagnent dans le jacuzzi qui vous accompagnent dans le ceci waaye Coromba Ndiaye ma xaakataay nii qui vous accompagne dans le jacuzzi qui vous accompagne dans ça foofu ne nañu Fati bu ñu fayee suñu xel mii. mais Aïssatou yaa fi ne nañ bàyyi moom na def li ko war pour la vérité éclate. waaw moom tamit présomption d'innocence boobu am na ko. mais xale bi ak xale bi yëpp dernière intervention Aïssatou avant ñu dem si invité ñoom ñaar ñëpp am nañ ko peut-être que tamit. yow li nga wax noonu charmante fille yeeg yooyu mën na fa am naam mais peut-être que moom ba mu fa demee loolu yóbbuwu ko loolu yëpp mën na am te loolu peut-être que suñ demee ca yàlla xam dina leer